Quotidien moo boo mijee naar fu muy jubul gémmiñam ak yu xoom yaakaar fa wàllu xanaa gànnaar moo tax Sud Quotidien daal di may xamal ne transporteur yi ci gouvernement gi lan yaakaaroon wàllu amuñu ko soobu nan nag ci kàttanu borom bi ci grève boo xam ne amul ab xamuñu kañ lay jeex laas yéene kaay ne la may xibaar kay neexul ndax moom moo di jafe-jafe ñuy jël woto di xëy ak di doxi seeni soxla jeexagul ndax grève transporteur yi jeexagul le quotidien ne ñoom transporteur yi kay bu doon woto jàppale ne accélérateur lañ teg seen tànk freiné mukk vox populi ne moo tax it xibaar bi neexul benn yoon ci ñi jël woto ndax ñoom transporteurs yi dañoo bëgg nag ak waxtaan goo xam ne ña seen ñaxtu yi concerne ñëpp la ñu bëgg ñu toog Mansour Faye ci yéene kaay bi ne leen déet man kay ngeen war a waxal te talal naa leen loxo kaay leen ñu toog Tribune yéene kaay ne Mansour Faye toog ak moom ndax dana am njariñ yéene kaay bi des médias bi ne ñoom transporteurs yi gën ñu yokk sax seen grève faw te Mansour Faye dafa mel ni lu mu laal mu yàqu askan wi ci boppam ñoo sonn ci tëleem yéene kaay bi des médias bi ne xoolal ma plaque yi rek soo amaan woto ba muté ko plaque ya junni ak ñaari téeméer nga ci daan fay léegi juróom-ñetti junni boo ko fayul doo am plaque tarifu mutation yi daal di doublé secteur yu bëri doxatul ay milliards ñu daal di koy ñàkk Mansour Faye de kaay leen ñu waxtaan ci Tribune yéene kaay L'Observateur ne cadre unitaire ba kay négociation yi la daal di lank ne duñ ko fekke ñaari fanu gréwe ñu def ko illimité amul app Mansour Faye ne nguur gi dina jël ay responsabilité am ngir nag dem ak dikk gi mën a yomb ci nit yi ndax nag L'Observateur mi ngi may xamal ba tey ne am na ci ñoo xam ne ñi ngi gàmm waaye am nañu cay rasidiem moo tax ONU Forum Civil ak CNTS ña ngay naqarlu requête yi nga xam ne mi ngi am ci tali bi Le Soleil yéene kaay ne lu ci mënti am nguur gi moom la muy naqarlu moom moo di doxalinu syndicaliste yi Direct News ne transport ba ma ngay jëx-jëxi enseignants yi ña nga ca mbedd ma étudiants yi ña ngay xiifal Sénégal moo raw yaramu màggat foolaab ba ma ngay métti maa leen ko waxoon Le Témoin yéene kaay ne nguur gi day fa mu bëgg teg loxoom est-ce que baax na ndax la ñu nar mooy fexe ba ku nekk àgg fa nga jëm ak lu la fa mën a yóbbu fas yéene nag defante it ak transporteurs yi waxtu woowu yéene kaay bi di ma xamal ne fanweeri milliards ñàkk nañ ko ci diirub ñaari fan Le Témoin ba tey di ma xamal ne gannaaw grève CUSEMS SAEMS day fas na yéene soobu ci grève ñaari at gannaaw noppalu gi jàngalekat yi soobu waat nañ ci grève gu dul dakk L'Évidence yéene kaay ne waxtu woowu ma ne la millions yeeg milliards yaa ngi taw ci réew mi impôt et domaine scandale gaa ngi fay xeeñ appartement 600 millions boo xam ne ñeenti téeméer ak fanweer ak ñaari millions la ñu ko daal di équipé te ni DG baa ko moom lii fuñ koy waxe source aane nguuru Sénégal teg loxoom jaaree ko ci SNHLM ci ab titre foncier ci loo xam ne teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci yoon 24 heures yéene kaay ne la dul dëgg du yoon kay moom moo di l'enquête bi nga xam ni def nañ ko ci contrat pétrolier yi ci réewum Sénégal boobaak léegi France daal di xiddeem leeralun ci lenn Transparency International sàkku ci ak l'enquête ngir mbir mi leer Australie Roumanie Malaisie Singapour Royaume-Uni ak États-Unis fas yéene nag ubbi ab l'enquête ci leeral blogu pétrole yii ak contrat yan ca signé woon fu mu mujj enquête yi nga xam ne ñay enquête ca crime ak guerre def nañu ko waaye tam BBC Africa def ko taxaloon na président Macky Sall taxaloon na rak ja Aliou Sall waaye tam taxaloon na doomu Abdoulaye Wade ja Transparency International ne mbir mi dafa war a leer ndax Sénégal ci boppam askanam dañoo ronk ci ñoom ay milliards yoo xam ne dafa waroon jëmaat ci ñoom te ba tey ña def mbir moomee dara fekku leen ci ña ngay dox seeni soxla 24 heures ni ko Aliou sunu 400 milliards wuyul fii Dakar Times ne ñoom nguur gi day seen xeex lenn la moom moo di nag réguler réseaux sociaux yi wax yu ñaaw yi ak jëf ju bon yi la ñu bëgg mu dakk dugal nañ ci mbir bi nag police ak gendarmerie armée bi ak expert informatique yi ngir ñu saytu lu ni mel critique yéene kaay ne président Macky Sall yi daal dina yokk atu retraite officiers généraux yi yéene kaay bi ne Macky ci lan la ngoy en tout cas enquête ne ma poste moom ngoyul ci dara man ca guuta fas yéene suux amuñu dara ña ngay perte yorin wa baaxul ndax ci dool yi nag ñu daal di dàq directeur général bu poste finance libération yéene kaay ne directeur général bu poste finance boobee dafa gis ay njuuñ njaaj mbir yoo xam ne jaarul yoon mu boole ko ñu dàq ko mu mel ni réew mi sàcc aju bañ ku téen a fi ne naka la wax càccu koppar gi nga xam ni moo fa nekk Abdoulaye Baldé mi ko félicité woon 25 novembre bii daal di koy dàq te moo ne day ay agent yu fa nekkoon di sàcc xaalis la daal di boole réew mii Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay ne moom président ba mu dalalee Djibril Ngom ca Palais foofee la caxatee woon sunu institution Déthié Fall ci Vox Populi ne waaye daañu ko porter plainte daañu ko yónnee ab citation directe moom Djibril Ngom la mandataire national bu yeewi askan wi daal dinay xam le ni préfet yi nga xam ni dañoo lànk ne du ñu jëfee décision yu cour d'appel yi ñoo ngi seen kaw du ñu leen may dara ndax daañu dem ci élection yi Ousmane Sonko ci Vox Populi ne Macky Sall fa nu jëm ak moom du am ndox de ndax nag daañu saisir assemblée nationale ngir ñu yóbbu nag Macky Sall ci cour de justice pour haute trahison daf ñu wor en tout cas élection locale yi neex na ba nuppi l'exclusive yéene kaay dama bu neexee nar fa yomb de ndax am na ci jàkkaarloo yoo xam ne du yomb benn yoon demal fu mel ni Géejawaay Aliou Sall war na fa jàkkaarloog Ahmed Aïdara
foofee la koy neexal mooy Aliou Sall rakku président Macky Sall la te mooy maire sortant bi waaye nag bête noire am lay jàkkaarloo l'exclusive ne ma mooy Ahmed Aïdara mi nga xam ne société civile baa ko jàppale askan wa ni ko waaw rax ci dolli nag yeewi askan wi daal di koy samp boo demee ci Ndakaaru Barthélémy Dias ak Abdoulaye Diouf Sarr ñoo fa war a jàkkaarloo sa Thiès ñooñu Idriss Talla Sylla lay doon ca Louga xoolal ma fa diggante Mamour Diallo ak Moustapha Diop ca Kolda Mame Boye Diao ak Bibi Baldé ca Ziguinchor moom mbir ma fa lay neexee ndax Abdoulaye Baldé Ousmane Sonko ak Benoît Sambou lay doon ca Médina daj dëpp ga diggante Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak candidat gëm sa bopp bii di Bamba Fall lay doon Le Soleil ne ma Gambie ña ngay waajal seeni élection présidentielle ñu daaneel ak tës ba ca L'Observateur tey yéen kaay bi daal di may xamal ne ca tribunal bu Louga la amee góor gi juróom-ñaar fukki at ak juróom la am dañu ko doon atten ci càccug ñaari bëy njabootam xamatuñu nuñ koy def ñu ne nañ ko pikiir mbir moo xam ne day tax mu tële ci fépp maanaam doonub laago bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day fàtte yendu leen ak jàmm. Jumia bi leen indil Black Friday moo leen doon may seen revue de presse. non tàkkul woon. ay tàkk nga taalal. voilà maa ngi tàkk léegi. waaw. del wax de non ñun ñooy def lu ne jaajëf. sàqami bi la. waaw c'est sàqami bi la baguette. baguette d'or. baguette d'or voilà. ayca kon dañuy wàcc.